Ndindy Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision ci barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindy Média. bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw bismil ilaahi ci barke. di nuyu bokk taalibe yi nga àndal yëpp di nuyu mboolem sarak yi ak bokk yi nga xam ne ñoom la yàlla def ñu teewe tey jotaay bii teewe liggéey bii di ko jaarale ci kilifa yi mu fekk yëpp ku mel ni sëñ Cheikh Mbacke Taïba mi ak mbokk yi fi nekk yëpp sëriñ bi nee na ñëpp ngi fi gis na leen ñu ngi leen di sant bu baax bi ngi leen di gërëm di leen jottali kàddu gu bàyyi ko ci sëriñ Abou Barak muy jëmmi sëriñ Falilou ji fi nekk tey te liggéey bii doon ab liggéeyam barab bii di barabu sëriñ Falilou sëñ Fall daan fi liggéeyale sëriñ Touba yebaloon ko fi 1964 ngir mu di ko fi liggéeyal boobee ba léegi mu nekk fi ba yàlla def ko tey muy sëñ Fallu ci kaw suuf nee na muy yeesal pas-pas sëñ Fallu boobee ak taxawaayam ba ci digganteem ak sëriñ Touba ba tax liggéey bi mu agsee ci liggéey bi nawet ba liggéey bi toll fii mu bëgg ngeen ñëw fi baddalil ko ba mel ni mu ko bëggee sëriñ bi joxoon ko ndigal sëriñ Moutala mu Cheikh Mamadou Fadal ngir mu jottalil ko mboolem ñi mu ko bokkal tey sa borom boole leen te ñooñee mu yëgal leen ko ngir ngeen ñëw fii defal ko mu ne defal ngeen sëriñ bi ak bëggam kon nag na leen wër ne seenu bëgg tàbbali ci biir bëggu sëriñ bi kon mboolem li ngeen bëggoon lépp sëriñ bi nee na da ngeen ko am ni ngeen ko bëggee ndax sëriñ bi am na ci yéen lam bëggoon te it xam na ne ñee diggante biig ak tey yàggul ngeen mën fee ñëw ci ay tool yu mel nii man koo baddali gu sete nii sell nii jeqi gerte gi yëpp ba mu yegg ngeen dajale ko mu sell nii ngeen ko def wëlbati ko góobal ko dugub ji nee ngeen ko góobee ngaral ko neew ngeen ko defee nee na loolu day pas-pas ak positif rek moo tax mu mën a nekk diggante démb ak tey waaye su dul woon loolu de war nañ fi am ay fan di ko def te du àgg waaye seen pas-pas ak seen positif bi ngeen fi ñëwee mayu leen ngeen di fi yàgg ndax defee ngeen ko di ngeen ko bëggee woon ni ko sëñ bëggee woon nag ginnaaw defee ngeen ko sëriñ bi nee na seen bëgg moom sëñ bee ko yoroon dana ko def léegi yéen a man seen wàllu bopp ne dëgg rawatina jëmmi sëriñ bi ak yéen te sëriñ Falilou nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm di la ñaanal ci daraje sa wayjur bu baax wa sëriñ Ibrahima Khalil taxawaay bii nga xam ne moom la bàyyi gannaawam ci yow taxawuloo la ko rakk yi taxawuloo la ko njaboot gi taxawuloo la ko taalibe soppe yi ak xarit yi ne mi ngi ñaan Serigne Falilou sa maam jàppal la ko taxawal la ko defalal la ci lu kawe sa njort ba ngërëm lu Serigne Khalil amoon ci Cheikh Mamadou Fadal ngir ay taxawaayam nga am ngërëmam ci moom di la duggee ci Cheikh Mamadou Fadal ngir say taxawaay ak sa pas-pas ñu ngi lay ñaanal ci daraje Serigne Fallu nga gudd fante ànd ko wér sa borom may la barke bu yaatu lool te nga jëriñoo ko te képp ku la ko yéene ànd ko ak yow Serigne bi nee na xolam sedd na guy ci taxawaay yi ak jëf ji ak doxin wi ak taalibe gi ndax yoon wi dara nekk fi lu may ak taalibe la nga fi nekk leneen néew fi te ku fi ñëw xam ne fii ku fi ñëw ak taalibe la nga fekk kon taalibe googu nee na yàlla ko yàlla saxal mi ngi lay ñaanal yal na yàlla Serigne Fallu jàppale nga gën a jekku ndigal fu mu agsee rek ni ko sa kilifa yi bëggee nga defee ko nu ko raw bañ ba seen xol sedd ngir sa xol sana sedd xolum ñi ànd ak yow it mën a sedd ci dara ji Cheikh Mamadou Fadal mi ngi ñaanal Serigne Khalil foofu mu tëdd yàlla na gën a dëppoo ngërëmul yàlla yal na yàlla yokk ay leeram yàlla nañu yàlla taas ci barkeem nee na kon ku ne xamul ne taxawaayam ak pasam ak pëstéefam rawatina diggante ak moom ñii kon nag nee na loolee mi ngi koy fettaliwaat ci tey jotaay bii nga xam ne sa borom dimbalee na ko mu teewee ko ak njabootu Serigne Khalil teewee ko ak dongoy Serigne Khalil ak bokki Serigne Khalil nee na xolam sedd na guy jërë ngeen jëf nee na waxul yéen yi nga xam ne yéen a fi jógee waaye nee na mi ngi ñaan Serigne Fall daal ku ngeen dajeel aajoom fajuwaale ci aaju fa jigéen di jëre fii ci barke Cheikh Mamadou Fadal nee na mi ngi leen di fàttali ne liggéey bi des na ndax ku ne xam na ne ay tool bu ñu ko déqee am na lu ci des la cay des mooy tar nañ ko dañ koy naaf bàcc ko bees ko roñ ngooñ mi roñ gerte gi yóbbul ko Serigne Abo fam ko soxla bojjaat dugub ji ba mu àgg ñu yóbbu def ko ci saako yóbbul ko Serigne Abo fam ko soxla nee loolee nag mi ngi leen koy yëgal Sëñ Fallu ngeen yóbbaale waat ko fàttaliwaat ko njaboot gi loolu mi ngi war a doon ajjuma ji ngeen fi fanaan see biig su dellu see ba dellu siwaat mooy tolloog la 14 novembre weer bi mu doon waaw novembre la waaw la 14 novembre lay doon mooy ajjuma ca ngoon ñu ñëw fanaan si bët seddi samedi nee na ñu naaf ko bàcc ko bees ko di roñ ngooñ mi roñ gerte gi yóbbul ko Serigne Abo fam ko soxlaa boo jël ko dugub ji def ko ci saako yóbbul ko Serigne Abo fam ko soxlaa nee na su ngeen fi jógee ku ngeen dajeel na ngeen ko fàttali wax nañ ne lettre yi ñu bindoon joxoon leen ko ngir yëgal leen digal lii moo wutuwaat lettre yi nga xam ne moo waroon a amaat
li ci des sëriñ bi wax leen ko mooy kaddu ji mu leen ko waxee ngeen yóbbaale la ca des mooy communiqué bu jubee mag bis ya sëriñ bi dana def ay communiqué ci rajo bi fàttaliwaat ko mbooloo mi fàttaliwaat ko njaboot bi ngeen àndaat nu raw ñi ngeen àndee dellusiwaat fi defal sëriñ Abo bëggoon koo gi sottalal ko seen lépp sotti wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf amin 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 sëñ Cheikh waaw amin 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 tawakkal ñëw ci jàmm del jàmm te lépp luñ fi def bépp ñaq buñ fi tuur ngir jëmmi Sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb Cheikhul Khadim barkeb Sëñ Fallu mi nga xam ne moo waxoon ne may Sëñ Tuubaa teew nañ fi ci ndigal tracteur yi deq gerte gi ñu tar ko bi noppee ñu góob dugub ji ngar ka ngar mu rëy rëy fële kon li fi taxoon a ñëw def nañ ko wax ne ajuma bii nu jëm bu delsiwaat ñëpp dégg nañ ko wax nañ ci weeru tubaab mi ngi tolloo 14 xam naa communiqué bi dana gën a waraat ci internet waraat yëpp ban xam ko ñu ngi teewaat bi ci ndigal daal di naaf gerte gi bàcce ko comme daaw bees ko def ko ni nga xam ne mooy bëggub sëriñ bi kon loolu mooy ndigal li nga xam ne moom lañu sëñ bi jox sëñ bi joxoon ma kàddu gi moo ubbi léegi ba mu wàccee sama kàddu sëñ bi mooy nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ bi kon foofu waaw sëñ Cheikh Mbacke kon loolu la waxoon rek ci résumé bu gàtt ma jiital ko bu ma noppee maanaam ma jox sëñ Cheikh mu wax ci turu sëñ Fall bi nga xam ne mooy xel sëñ Xalil wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbooloo mépp maa ngi leen nuyu di turu sëñ Fallu nga xam mooy jëwriñu sëñ Xalil Ibrahima ci kaw suuf ca mat ko sëkk ñi ngeen nuyu turam bu baax kàddu yi nag kàddu yi sant rek la ak soññee ndax tey wàcc nañ ni ko sëñ Murtala waxee waaye wutaat nañu dig boobu nag bu jeexee ci la ñu wàcc ba déwén kon ñu ngi leen soññ ci loolu cant gi nag ni ngeen xëyee liggéey bi ñëw démb topp guddi ñëw liggéey bi li ñu ko liggéeyee sëñ bi nee na ni ko sëñ Fall daal waxee mu ngi leen di santal sëñ bi ndax ñun ñëpp sëñ bi mooy suñu jëwriñ waaye sëñ Tuubaa rek jëm ji moo tax jëm sëñ Tuubaa tax jëm sëñ Tuubaa jooju tax nag ñu fop suñuy jëmm jëbal ko sëñ Tuubaa ngala bu ñu dogu suñu bopp li ñu wax nañ ko xam ndax murit buy jëbal naa sa bopp àdduna ak àllaaxira na nga fop sa àdduna jëbal ko fop sa àllaaxira jëbal ko ci yàlla tax loolu nag tey jëfe ngeen ndax bàyyi ngeen seen i lal bàyyi seen i kër dikk defee ko ni ko sëñ bi bëggee kon ñu ngi leen santal sëñ bu baax a baax di leen gërëm ñaan jëf gi ngeen jëf yàlla bu mu neen te jëfal sëñ Tuubaa nag du neen ndax sëñ Fall la mu waxan rek lam na wax ci borom baraag ba jaag mu ne maay sëñ Tuubaa te loolu dara weddiwu ko sëñ Ibrahima mi fi nekkalan nag nekkoon suñu jëwriñ l'islam jëmu ko woon ak bokk jëmu ko ak dëkk jëmu ko lépp lu mu war a def ci lu baax def na ko waaye njabootam gi ñu bàyyi itam képp ku ne sëñ njabootu suñu Xalil ñooy sama wasila doo ko du sa wax fenn ndax tegu lañ fa ñu war a tege bii gi rek bi ma ñëwee ci kër ga sama xol daa seet ndax damaa laaj sëñ bi ñu ne ma ci jàkka ci jumaa ja lay jullee te damaa ñëw ci kër ga ba taay ànd ak sëñ bi ñu julli ci jumaa ja julli timis xaar gee mu nekk ca loola kon bu ma ko déggee sama xol daa seet ma xam ne tànk ba sëñ Xalil tegan jaar na ca kon lii bu amee sëñ moom xolam sedd na xelam itam dal na ndax xam ne ànd naa ñu ma ta àndal muy yéen ñi ndax tey jigéen jëfe liggéey bi man mi fi ñëwoon suba fanaan si nekkal ko fi xam naa dara seenum jàmbaar mën naa ko seede ci kanam sëñ kon boobu ñu jokko góorgóorluwaat ba bis bi sëñ bi wax bu dikkee waxuma ñun ñu manqué waaye képp koo mën a indiwaale na nga ko indi bañ sëñ bi ni mu bëggee ñu defal ko bu sëñ bi amee li mu bëgg rek ñun dañu am li mu bëgg ab taalibe moom bu ab sëriñam amee li mu bëgg rek dana am li mu bëgg kon sëñ bi kàddu cant la wax ak kàddu yu ngërëm sant na fu sant mën a yem gërëm na fu mën a gërëm nga waaye lépp da koy soppi ñaan mu ñaan ci barkeb sëñ Fall ñi ngeen ñëwee ci jàmm yàlla ngeen dellu ci jàmm te jëpp tuyaaba ju ngeen fi doon séntu yàlla na leen ko yàlla defal lépp lu fi waay fas ci lu baax yàlla na ko yàlla defal yàlla nañu yàlla aar njaboot gi aar sëñ bi nag sëñ bi ñu xoolee sëñ Ibrahima yàlla ñu ko yàlla aaral moo koy rakkam yëpp ndax fi war a tegu nañ suñu xol seet na ci suñu xol dana sëñ bi ñu itam
cantu donge yi ci yow dañ la koy biral ndax ku nekk mënoo ñàkk njiit bu la yàlla sàkkalee njiit nag mu mel na war a mel ak cant la nit ku nekk ak julli nga dañ lay biral mbaa ñu yellu ñun Tuubaa lañ dëkk waaye li ñuy wax ci yow seet na sunu xol daal na sunum xel itam ñu ñaan yàlla yàggal la fi ba naal yi sëñ Ibrahima naalal ñëpp yàlla na ko yàggale yàgg see rak bi jaay sëñ Muhammad bi jaay sëñ Muhammad sëñ Tuubaa sant nañ la gërëm la di la ñaanal yàlla guddal sa fan wéral sa cër nga bokk ak say rak yëpp kon daal taalibe yi loolu rek moo suñu kàddu suñu ko daa seet ndax wax ji sëñ Murtala wax te sëñ Murtala koo xamal diggante moom sëñ xarit mu taxaw fii wax lii sëñ bi suñu xol dajee sedd ba nga xam ne lañ war a wax lépp sax xamutuñ ndax kilifa bu waxee ba jóg ngay waxaat te toppaat ci wax ji wax day doon lu métti waaye kàddu yàlla cant la ak gërëm yal na leen yàlla indi jàmm yal na leen yàlla delloo ci jàmm te lépp lu fi waxee fas yàlla na ko yàlla defal te yàlla bàyyi ñu fi sëñ bi sant nañ baax gërëm jërëjëf. ñu nuyu mbooloo mi leen sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha teg ci Cheikh Abou Baraka di la sant bu baax Sëñ Fallu nag man nag ndaw laa Sëñ Fallu moo ma yebal maa ngi mbooloo mi ma àndal nee na mbooloo mi loo leen mën a ñaanal doyul loo leen taxaw doyul xolam seral nañu xolam ndax gis nga nañ toll te da leen jégle rek ñu bàyyi lépp def seen warteef kon nag moom li ko war mooy tënk la ko te wax la ko bu baax a baax lu ko ñor la waaw man jël na sa bopp waaw sant nañ leen bu baax a baax waaw ndax da nga doon ñaari bett ñun soxna ma ren mi meñ si soxna maar ak maam su la ñu bokk benn bàyyi kon loolu ak mbokk la ñu jëbbalal la suñu bopp waaye nag ñi nga xam ñoo ne ci suñu ginnaaw te li ñuy wax ñooñ koy gën a yéene fuuf lañ bëgg nga taxawu leen ci loo mën ci ñaan ci Sëñ Fallu ndax Sëñ Fallu attan na lépp soxna yee it bëggoon nañu ñëw waaye dañoo andi wérit ñu joxe seen barkeel ñoo bëgg nañ nga ñaanal leen yàlla yëkkati ci jàmm ko bu ñuy ñëwati fii ñu mën fee ñëw waaw mbokki taalibe yi loolu am nañ ko yitte jooju léegi daal dénk nañ la taalibe yi ñu bëgg nañoo am ba lépp lu ñu woote Sëñ Tuubaa ñu mën caa def ñu bokk ca ñi ca man bëgg nañoo am ak wir ba fi ñu leen soxlaa ñu mën a ñëw bëgg nañoo yàlla saxal leen ci lu baax ba ëpp ëllëg lépp lu waaj baax di am ñu am ko loolu daal Sëñ Fallu waxoon na ma wax la ko waaw li ci des nag man sant naa bu baax a baax ci boole gan sëñ bi ma boole woon maa ngi yow sant naa ci bu baax a baax bis bi set maa ngi ciy gën di sigg yàlla na yàlla yàggal na ci suñu kanam ba nga weex tàll ak bi jaay na ko xale aw fuuf barke Sëñ Tuubaa waaw te njaboot gi fekke ko barke Sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum dama mënta wax waaye nag loolu lañ xool waaw ngeen bal na waaw subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin Ndindy Média tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindy Média.